Assalamualaikum sama gars ñuy na lay ziar leen ci lay jaajeufal bu baaxa baax CM TV Instant Technologie Wolof ñu lay nuyu des ziar bu baaxa baax bi da yaangi doga tammi sun vidéo wala ngay doga tammi sun chaîne ñu lay inviter nga abonné da nga bascule de notification bi ndax nga mën di recevoir sun yeneen vidéo tay nak dañ leen indi lat benen astuce bu am am solo muy nak ngay sauvegarder say mot de passe ay bép mot de passe nga saisir ko ba téléphone bi bép mot de passe bo ci enregistrer rek da kay sauvegarder pour en cas ëlëk bo bëgona connecter wat sa Facebook wala sa Instagram wala sa TikTok nga faté mot de passe bo dématé fofu rek da ngay fekk mu saisir ko mu denc fofu mot de passe lolu lay ñëw wax la nak nga koy activer ba mot de passe bo ci mësa activer rek daf koy sauvegarder fofu pour en cas ëlëk bo faté won sa quelques mot de passe bo ñëwaaté fofu da ngay mëna mot de passe sa facile quoi légui dañ ñëw ñu dem sun paramètres sa ce paramètre sun paramètre mi ni bo ñëwé paramètre da ngay ñëw fi session globale fi ngay ñëw rek cliquer ci bo cliquer session globale da ngay ñëw fi langue ci bo ñëwé fofu da ngay glisser ni ba ex fi mu défal le service remplacement automatique mo nekk ni def ko remplacer automatique fofu ngay cliquer bo ci cliquer fi da ngay gis fi ben icône ni ci kaw nga cliquer ci icône bi bo cliquer ci kaw icône bi nak sa facile bo ñëwé man nga baña fekk li ni activé moy li ñu descriptif mu utiliser les choses automatique avec Google manam li ni day wax na boko activé rek man mot de passe bo ci massa activé rek nga ajouter ci mo xam sa mot de passe Facebook wala Instagram wala TikTok wala d'autres application xamantene ci na dang ci connecté seen mot de passe heure boko activé fi rek mom da fay enregistrer fi ci mot de passe bi ni heure bo demen perte mot de passe yoyep nga faté len heure bo ñëwaati fi dang kay mëna choisir nga amat mot de passe yoy ci facile motax ni dañ leen ko ci yeen ñi ka mëna activé fi nga activé ko bu ko défé automatiquement depp compte bu xamantene ci ni ak say connecté mo xam sa TikTok la wala sa Instagram ngay connecté heure bo dougalé mot de passe bi rek automatiquement daf koy capturer mo enregistrer fi sauvegarder pour en cas bo faté won mot de passe bo ñëwaati fi ka mëna saisir quoi par exemple bu doon nañ amna mot de passe ñu sauvegarder ni automatiquement bu duggé daf lay won mot de passe yi xamantene ci né yépp gis nga actuellement dañ ci sauvegarder wul ben ki mais heure boko activé ni rek heure bo déwen ba faté ko rek yow bo ñëwé jaar fi nga dugg ci mot de passe automatiquement daf lay génné sa mot de passe yi nga am yépp sa compte yi xamantene ci né yépp daf nga ci mot de passe daf koy sauvegarder mu denc ko fi wala j'espère que na gars astuce bi leer na li la lay andulo sen bir canal Amsou TV officiel technicien wala di wax na rek comme d'habitude bi da yaangi doko tomber sen chaîne wala sen vidéo ni nga lay inviter ngay abonner da nga bëss cloche notification bi ndax nga man di recevoir sun yeneen ni vidéo ya ngeen defate di leen deg deje la prochaine vidéo inshallah.